subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. léegi ku ne xam na julli juma wuute bi mu am ci dëkk bi depuis bi nga xamante ni président jël na ndogal boobu noonu léegi ñi nga xamante ni jour boobu noonu ajjuma jooju noonu julli nañ juma ak ñi nga xam julli wuñ juma kan la ñuy mën a tegu ni moom moo gën a attewoo atte sharia wala moom lañ jàpp ni moom moo ëpp juma ni ki morom bi. waaw loolu ñaar ñëpp mën nañoo nekk ci dëgg ñi julli juma ak ñi julliwul juma bu fekkente ni dëgg moo leen taxoon a jug bu fekkente ni ki julli juma julli bi mu julli juma ijtihaadam moo ko yóbbee ci loolu ci sharia ak jël azima ni azima lay jël ndax al azaim dafa am al azaim ak al roxas azaim mooy mbir yi nga xamante ni duñ ci négocier loolu waaw yoo xam dégg nga duñ ci négocier yoo xam ne duñu loolu mooy al azaim mooy loo xam nit ki daf koo war a ngoy fa xuzha bi quwwa jël ko ak doole roxas nag mooy mbir yi nga xamante ni ay yombal la maanaam mën nañ cee négocier wala ay yombal la yoo xamante ni defal nañ ko nit ñi daal nangu na ñu ay tolérance ñu toléré si mais azaim mbir la yoo xam nanguwul tolérance léegi-léegi nag azima bi mën na soppeeku nekk ruxsa ci ay situation yoo xam ne situation yu metti la comme ci misaal bi ma joxe sàng rek araamal bi ñu araamal yàpp mbaam xuux wala araamal bi ñu araamal médd kooku azima la mais léegi-léegi mën na nekk ruxsa ci circonstance bu méttee métti nit ki dem ba nga xam ne dafay bëgg a dee waaw kon ki nga xamante ni dafa ni day julli jumaa ngir jël azima jëlul ruxsa ndax xam nga sax ñaare topp roxas yi maanaam roxas yi mooy buñ ko waxee tamit dañ koy firi yu neex yi yombal yi ñaare sax nit ki bu ko dee topp bu baax a baax di koy topp toujours dañuy dem sax ba day jam manduteem waaw fuqaha yi nee nañu topp roxas yi itibaaw roxas yu addi ilal jarh topp roxas yi day ba nga xam nit ki dañuy jam manduteem ndax nit ki bu dee topp roxas yi rek yu neex yi rek day dem ba day ñàkk diina sax ba nga xamante ni dootul amati diina ci misaal tey buñ ne si sëy exemple tey boo demee ci ngiru Maalik nee na sëy fas-fas bi seede du fa ci jumhurul ulama dañ ni seede maanaam ponk la ci sëy ngiru Maalik ni seede du ci ponk seede ponk la maanaam ci du ponk ci pas-pas bi maanaam ponk la nag ci waaye bu nit ki dee jël jabaram nag foog mu seede léegi nga dem ci ngiru Abu Hanifa mu ne la jigéen mën naa maye te jumhur dañ ni jigéen mënta maye matul kilifa léegi yow nga ni comme que Malik du seede pas-pas bi ni kii naa bàyyi pas-pas bi comme que Malik seedewul loolu nga jël rox sa boobu léegi Abu Hanifa nee la jigéen mën naa maye boppam nga ni jël rox sa boobu da ngay dem ba nit ki bu boobaa lan lay def bu waa njaaloo lay def waaw moo tax nag itibaa topp roxas yi ba mu ëpp baaxul léegi nag foofu nag bu fekkente ni ki nga xam ne dafa julleem ci istihaad la ko teg maanaam si àdduna jël azima si istihaad la ko teg góorgóorlam ak ni mu déggee mu julli ki nga xam tamit julliwul mu teg ko tamit ci istihaad boo xam ni nag ci sharia la ko teg dégg nga istihaadu boppam ak dégg-déggam ak dégg nga def effort bi mu def effort pour dégg texte yi moo ko yóbbee ci loolu kon ñoo ñaar ñëpp duñu leen balaame ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bi ghazwatul ahzab jeexee ci nga xamante ni mu war a dem ci Banu Qurayza mooy gaa yi nga xam ne dañoo waroon yahud yi nga xam ne dañu ko waroon ci ay ci wor yu méttee métti nga xam ne signante woon nag ñoom ak ay accord mooy yahud nekkoon Medina mu war a dem foofu xeex ak ñoom def ni Bilaal yéeneel ni laa yusalliyanna ahadukum al asra illa fi Bani Qurayza bu kenn si yéen julli tàkkusaan loolu ci Banu Qurayza gaa ñi dem si yoon bi tàkkusaan deb leen am ñu ni dañuy julli parce que waxtu bi jot na te yàlla nee na xaafizu ala salawaat wa salaatul wusta mu wax tamit inna salaata kaanat al muminin kitaaban mawquta kon julli si waxtu bi kenn du ko négocier ñu ni nañu julli ñi si des neen déedéet du ñu mën a julli parce que yonent bi nee na bu ñu julli tàkkusaan lu dul si Banu Qurayza si Banu Qurayza dégg nga te bu ngeen jullee ute nga fii ute ngeen ak digalu yonent bi ñu ne leen ñi war a julli ne leen yonent bi jubluwu si loolu li mu si jublu mooy nañu gaaw rek yow jubluwu si ni bu ñu waxtu bi dabee bu ñu julli gis nga ko kooku istihaad lañ demee ñu daal di julli ñi si des nangu wu ñëw julli ñu ni parce que du ñu uteeg ndigalal yonent bi ñu demee ba ñuy egg fekk waxtu tàkkusaan bi génn complètement ñu julli ñii wute nañu waxee ndigalal yonent bi si zahir ñu julli
ñee tamit ute nañu tamit digalal yàlla mooy julli wuñ ci waxtu bi mais ku ci nekk sa ijtihaad moo la yóbbu ci loolu ah sa góorgóor ak sa dégg ma mais bi ñu yonent bi ñëwee ba ñu wax ko balaa ma wu ci kenn yeddu ci kenn ñoom ñëpp la taswib kon gis nga kon ñoo ñaar mën nañu am dëgg mais nag bu fekkente ni nag la leen yóbbee ci loolu mooy taassub ay fanatique wala beneen objectif wala wane sa doole wala wane sa sañ-sañ wala wane kuréel bi nga bokk wala yu demee noonu moo yóbbee kooku ci julli loolu moom kooku moom amul fenn fu muy amee dëgg nekk noonu ki julliwul tamit bu fekkee li ko yóbbee ci loolu mooy topp nguur neexal nguur wala rek yu demee wala yu demee noonu mbir moo xam ne daal amu ci benn lay amu ci benn firnde moo ko yóbbee ci loolu kooku tamit amul benn dëgg waaw kon ci gàttal daal foofu nag cas bi mi ngi nekk ci istihaad nit ki di yéene ak ñàkk yéene bu dee ku ci nekk daal dëgg moo la taxoon a jug ba nga def li nga def kooku foofu mën nga am dëgg am nga dëgg parce que masala bi masala xilaafiya la te masala xilaafiya mooy masala boo xam dafa am ute masala xilaafiya ku ci topp benn cas duñ la yedd waaw mais corona moo tax mais nit ñi fii ute am na ci parce que am na ñoo xamante ni may nee nañu lii permettre lul nit ñi di tëj jàkka yi parce que tegtaloo ni musta am ci jamono yonte bi te feebar yu mel nii amoon na mais taxul ñu tëj jàkka yi te julli azima la ci jàkka yi azima la dégg nga ak yeneen tegtal yu bari dégg nga te même kaaw guerre gi buntu dee la mais terewul dañuy julli dañuy xaaj armée bi ñaari xaaj kon kooku am na fu mu tegtaloo fu dëgër kon kooku bu jullee ngir tegtal yooyu ak ngir kii boobu waroo ko yedd mais ki nga xam tamit dani corona la feebar la boo xam ne li muy gaawee dafa li muy wàllee dafa gaaw dégg nga te tamit l'islam bokk na ci ay objectif sàmm bakkanu nit dégg nga te tamit am na ay roxas yu bëri yoo xam ne sharia teg na ko parce que yàlla nee na yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla yombal la bëgg ci yéen bëggul ci yéen lu leen di fitnaal te mu ne tamit maa jaala aleykum fi diini min xaraj ak yu demee noonu moo tax mu yóbbee moo ko yóbbee ci ñàkk a julli kooku tamit loolu doo ko ci yedd mais ci gàttal masala bi moo tax masala xilaafiya la masala boo xam ne dafa am ute li am ute nag doo ci yedd kenn ci li mu defee dara ah teg ko tamit ci ijtihaadam góorgóorloom ak dégg-déggam ak interprétation waaw. léegi est-ce que maanaam bu ñu xoolee comme ni état bi doxalee ba daal di tëj jumaa yi ndax feebar est-ce que état bi yayul këru diine yi. مولانا يا مولانا